ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo qalbi lawfida bil jismi dagraru li'annahu lil huda wan nuri jarraru. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu dellu si waat ak yéen ci dellukaay nit ki ci tolluwaayu jamonoom. comme àdduna baaxuwut a jàkk ndax bala ngay lekk sonn bala ngay dëkk sonn moo tax ñu ne fa talabu raaxati fii daaril xuruur fadihatan yawmal xiyaamati yasiir. àddina comme baaxuwut a jàkk boo fi bëggee noflaay mën na laa jural gàcceeg àddina ak alaaxira. liñ tuddee réussite te mooy tekki baat la boo xam ne ñu bari niñ koy déggee ak ni mu demee dëgg bokkut ndax ñu ëpp dañoo jàpp ne liy tekki mooy am alal ju bari wate yu bari amub àddina bu yaatu donte da ngay teg fa la jikko ak yar dañoo juum ndax jikko ak yar lum lay taay loola moo gën a nuru tekki ndax àddina baaxuwut a jàkk in takunu taalamun fa innahum yaalamun kama taalamun wa tarjuuna min allaahi maa laa yarjuun. tubaab yi dañ ñoo nax jàngal ñu seen histoire fàtteloo ñu suñu histoire bopp da ngay gis ko jàng bañ ne tekki ne te xamul dara ci histoire réew mi te tubaab bi gën a ñàkk solo boo ko waxoon turam mën na koo xam la muy def xam fu mu juddu xam ñaata doom la am njuumte la dañ ñoo gëmloo ne ñun ay négrit lañ jàng ñu dara indil ñu ay idéologie yoo xam ne dara saxu ci. loolu nag ndax ñoom dañ naan Sénégal da ngay dégg ñenn ñi ne dafa bari xew màggal gàmmu lu ne tubaab yi ñu ëpp xew fopp ëpp ñu liñ ciy dépassé fuuf. am na jeu bu ñuy wax derby boo xoolee xaalis bu bari lañ ciy def billet yi seer la boo koy seetaan diggante bi ngay xaar préparation bi moo gën a seer fukki cant. am na bu ñuy def ci Nice am football jékki-jékki favoriser am nit di ko jox ay milliards yoo xam ni mënu koo lekk mënu koo naan yow mi jël programme yar sax da ngay yar jàngal nit kenn ki lànk bañ a jàng nga jékki-jékki gis ko muy théâtre wala muy way yu ñàkk fayda jékki-jékki télé boo taal gis ko fa ñu naan kii nangam la foo riisi ko doo xam luñ ci jublu muy star ña ca des dañuy mujj découragé ba duñ xam luñ mën a def. lii ñu fàttaloo suñu bopp gëmloo ñu seen bopp yóbbee nañ li ëpp ci suñuy waxambaane ñu ngi jël géej gi dëgmal Europe seen bakkan di des ci géej gi état am ci warugar wu rëy bu mu war a xool ndax réew mi am nay njariñ am yu fi nekk yoo xam ne buñ leen organiser woon xiirtal leen ci lépp loolu nit di am mën naa juddoo ci réew mi. wàllu yar nag ñu mër ñu ëpp ci ñun seen njaboot dem ba dëgër amatuñ ci pexe duñ def lu dul xool kuñ jàpp ne mën na ci dara ñu sëlëx lu ko dem problème bu la ca dal ëllëg ñu bàyyeelu ko loolu lépp warugar état la ñoo war a organiser barab yi nga xam ne ñoom la ñuy yare xale yi. ñoo ko war a sos wala ñu ko sos ñu xool ni ñuy jubbanteeg ñoom ba teg leen ci yoon dañ ne ko mënta am ndaw lu jub ëllëg doo mën a am mag ju njub asalaamaaleykum. allahu min kulli karimin akrama. kër gii di yëngu ci fajum wàllum cosaan kookoy Seydina Ousmane waa Khelcom xéewal di kër Serigne Saliou Mbacké naa la numéro téléphone am yaa ngi noonu jëlal 76 377 68 17 naa la Seydina Ousmane yemul ci li nga xamante ne rek naam day joxe garab ak i faj waaye itam bi ci gën a neex mooy dalay seetal à distance fépp foo mënti nekk ci àdduna bi woo ko ci numéro yooyu ñu leen di jox. Khelcom xéewal 77 la 861 53 25 ak Seydina Ousmane bépp jàngoro bu nekk ci yaram da koy dindi waaye itam képp ku jaaxle képp ku tële boo demee ci Seydina Ousmane daal di am solution. jërë ngeen jëf. Muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yii na ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te woo musalliyan ala basirin yahabu. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.